Assalamualaikum gars yi bëggee siyaar tawfeex yéen nga am jàmm j'espère que vous allez bien moi j'espère bien sant yàlla maa ngi am tawfeex bu baax a baax tabaraka après bi ñëw defee élection yi ba léegi bi ginnaaw bi ñu amee ndam ba pare li papa yi Bassirou Diomaye waxoon rek muy le président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ñu ko salal doon ko koy wax nee na fi dul dañoo war a tiit waaw tiit gi mooy lan ne ba pare mu ne tamit nañu kontaan parce que kontaan ga mooy moom xam ne ko ku am jom la ku am fu la kay bu ko defee ni abonné partage like parce que yoo xam ne c'est nii rek la dañuy dem xool yi vidéo bi nga xam ne kii ñuy wax Ndoye Bane waxoon na ko ci jubas jëmale ko ci Bassirou Diomaye ni pire nag man maire laa yàllaa ma fal comme ni mu falee président bu bees bi ma war a fee toog juróomi at dese na ñetti at yoo xam ne man maa war a yor maire bi te ñaanal président bi fi yàlla teg yàlla may ko ndam ci réew mi su amee ndam réew mépp am ndam su amul ndam réew mépp dañuy ñàkk ndam su amee jàmm ñëpp am jàmm su amul jàmm kenn du am jàmm kon boog nañ ko ñaanal mu am jàmm ndax ñun ñii ñu am jàmm dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo muy Sénégal ay nit nag suñu bokkee loo xam ne mënuñu koo séddoo dañuy ñaanalante jàmm. vidéo bii ni ngeen ko déggee muy lan muy wax ay kàddu yu rafet jëme ko ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko kaay ma wax leen ne leen nañ jëm déglu vidéo bi nga xam ne moo ko Abano SS suñu war a nekkoon ci seen émission bu jël ak Idrissa Seck bu yéegee mais mooy ndaamal Kajoor Khalifa Sall kon yow Ousmane Sonko moom man yow bàyyil ko ñi ko nga may tuddal waaye Sonko dama ni la man ñii nga ma tuddal daal ma wax yow daal yaa koy tudd waaw man tudd ma ko ma ni Sonko bu yéegee yow ànd ak moom ma xaw ma ko déglu ngeen ko nañ déglu vidéo nañ xool vidéo bi ni ba xam ngeen ngi ci gis Alaaji Ndoye Bane moom mu nekk ci ak Ousmane Sonko ko waral nekkoon ci benn bërëb di fa liggéey am yu fa xew mu koy génne ci place publique bi loolu moom moo defar Ousmane Sonko looloo tax nit ñi xam Ousmane Sonko ban moment bon je crois que monsieur Bane daf ma xamul wala suivre ma parce que déjà chronologie bi ni mu ko tegee demewul loolu ñun suñu parti ñu ngi ko créé janvier 2014 boo xoolee vidéo bi xam ne Ndoye Bane fenn benn journaliste demoon nañ ca këram ñu ko laaj mbirum Ousmane Sonko mu ne def bu ngeen dégg ni génn sama kër kooku Ousmane Sonko tey jii yaakaar naan candidature am ba léegi kenn xamagul ndax dina féete ba ou pas mais en tout cas le choix de Bassirou Diomaye Faye. soo ma posé tey question ci ñooñu di nga génn sama kër. ñu njëkk nit nee na woon xottu guddiful dara du ànd ak moom ñi nga xam ay coalition la ñu nga xam si ay ñi ñoo xam dañuy ràññeekoon ñii di waa am benn bëgg leen a politique yi ñu yaakaar ne politique bi fa mu nekkoon fa nekk ba léegi yéen ngi naan seen bopp politique bi fa mu nekkoon nekkatu benn mbër wala benn woykat bu nga xam si léegi nit ñi lañ koy bëgg saa su demee fenn nit ñi lañ koy topp léegi jeex na léegi nit ñi saa soo nekkee ci làmb ja dañ lay bëgg mais boo génnee ci làmb ja bëgg a dem feneen luñ la topp jow woykat bi boo nekkee ci woykat bi dañ lay topp bu baax a baax mais saa soo génnee ci woy bi bëgg ñu dugal ci leen dañuy bañ ñun xam nañ liñ bëgg te liñ bëgg yow doo ñu ko wax ñun ñoo ko xamal suñu te liñ bëgg rek si nañ jëm mooy ñeent ñi nga xam ne 5 ans yu mujj yi nii ci parti nguuru Macky Sall ñoom ñoo ñu doon dëkke saaga ak di saaga nga xam ne Ousmane Sonko gis naa leen ñu def ay vidéo bu ñu defee ay vidéo nit ñi ne Sénégal dafa gaaw a baale loolu kii doon dëdd ko ñu ne ñoom daal ñëwaat nañ ci ñun dañ leen baal bu ko defee ñun bëgguñu ko ñuy saagaal te ñoom saaga leen bëgguñu ko ñuy tàggat suñu maam bëgguñu loolu xam nga leen bëgg ku ñuy jàpp la ñu dem liggéey ñii fañ nekkoon nañ leen bàyyi ñu nekk foofu noonu saa su ñëwee si ñun buñ leen dóoree buñ leen saaga waaye li yoon wàcc ñun dañ ko def ak loolu dong mooy dëkk kii ñu taf nii mooy ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr nekk te dit koo xam ne bëgg nañ ko mais jëkkuñ jekkat bëgg ko parce que dafa wane ay preuve yu nga xam ne moom la ko bëgg ci bu fekkoon ministre de l'intérieur ki nga xam si mooy nguur gu bés ji di Bassirou Diomaye Faye dañ koy joxe ay carte man gëm naa ne mooy gañ parce que nit ñi bëgg nañ ko ñu man kase proposé wu ma leen ko mais nit ñi ñoo ko proposé Bassirou Diomaye Faye ak nguuram suñu son moom da ciy bokk parce que ministre de l'intérieur moom gis naa ko ci moom parce que gis naa ne li nekk ci dëkk bi xam na ko am na capacité lijjanti li nga xam ne mooy xew ci mbirum surtout mbirum état
man moom gën a neex ci ay mbiram man loolu moo gën a neex ci ay mbiram gars yi nañ gën a xalaat te gën a vigilant gars yi ci képp koo xam ne dala daan yàq ba xëy si bu mu bëgg a dugg si yow intérêt moo tax